li ci yene kay ñu and ci ak El Hadja Sangé ay cédé yu doy war ci observateur ak accident geewon ci ilo sarpon ci yene kay bu groupe futur media soxna aminata ñing toll ci ñen fuk ak juroom ñaari at rëcc ci accident bi di ñi war ci nim doon fexé sewé ñetti domam donte kenn ci ñom ana muccul ci jey ji mune domam sax dañ ko doon neub ginaaw si neewum gal gi nak dafa defoon mune lu upp lam waron def di surcharge ci ñepp amul ñoon gilé sewétage xaar nañ fa yit ñent ci waxtu mune laata walu yu yexi yeneen ni cédé ci observateur di alkan ñang juroom fukkat ci la tollu baye xalé bi faatu ana di ñewat mom ci kérok ndeké biko dom jëri taggu fodi ibrahima touré mom moy baye agent parc national bi ci faatu di sanu ci touré mune bis bi laata bisa patu gi am dom je sanu ci wonako yi sakku ay ñaan ci mom kenen ku sénégal nak ñak ñextal ay bus bi ñaanal ko élargir samba jabaré samba observateur génné waxtaan wu doxone ay jamono sen dig ak kangam gi ci walu ar bi royu kayam mune référence am moy ku tedd ki serigne mohamoudou mansour si way juru ku tedd ki tok ci khilafa gi day ci tiwawone serigne babacar simon sour namtal goge mu ko namtal mu ne ci walu diine mom serigne bi si talibé cheikh bi mu don dimbali won nako lol mom elagi samba jabaré samba ci ak tialal ci dundam rawati na ci walu ar bi tawul daw ci ginaaw jigen ni wala ponmi wala sangara ci lolé mu ne xamna njariñ li bi mag diké lenen lu mu denko observateur di patuk ñaari ay soxnam mu ne lolé bokku na ci li gëna tiss ci dundam jikom yoyé nak mom elagi samba jabaré samba bayil nako njabotam ndax kenn ci domam di soxna fatou si samba moy yaay way kat bi di ayza samba yene kay bi mu ngi ci xamle ni bayam elagi samba jabaré samba dawul jog ci dilen ñaar ñuy dess ak jom ak ngor sa suné le soleil xeyne kangam geewon ci walu xalam demna président Macky Sall ci yene kay bu and ko ci sédel ne suma sa yëkëti xalam ga rek yok pass pass yi ngëm ci dënn yi ci askan wi tarikh sénégal nak kenn duko wax ci bayiwo xel elagi samba jabaré samba bobu tarikh ak ñako doon bind bok na ci ñom professeur yi ba dex ciam mom kilifa gi ci sud quotidien ma nga cey nangu ne senu ligéy du mat lu mat sax yalla rek kay kiko mën amna nak mu ne ay critique yo xamanteni xel nangunako yu jup am ci yo xamanteni mom deug yi rek ci walu waxin bi fa la wute gi am lu ci melni fiñ doon bëgg waxe rek ne Seydi Haji Malick Cheikh Radiyallahu Ta'ala anhu ak Elhadji Abdoulaye Niass Radiyallahu Ta'ala anhu ño bok l'école boku gis gis mam Cheikh Ahmed Bamba Khadimu Rasoul ken natablewul li nga xamanteni moy ni ak payam ci kanamu sunu borom subhanahu wa ta'ala waye juma ju taru ji ci xolab Dakaru Masalikul Jinan ta ci rek ak firnde ngir dallo gi nak ino gi rek Dakaru am demb gan gu mag gan gu fu muñe rek mbekté fess ci xol yi Serigne Muntaha Basir Mbacke lasne dembu mbolo mu takku nak ñoko teru Dakaru darko ak khasside ba jumaay Masalikul Jinan yene kay bi ne Dakar déroule le tapis rouge a Serigne Muntaha Basir Mbacke vox populi ne juni talibé ñoko teru dembu am ci sax ñu mënatul won té sen bop ba Masalikul Jinan yene kay bi ne dembu donte dimanche la won embouteillage bi fi won Dakaru gëjna fi am observateur ne dembu ku tedd ki dañ ko teru ni ñi téro bour ak ay majestueux les échos ba tay lu ñël jumaay Masalikul Jinan jallale xibaar ki kaddu yu tukké ci porte-parole Khalifa bu tedd bi ci Touba Serigne Bassirou Mbacke mom Serigne Abdul Khadir mu nan Abdoulaye Silla ñaari milliards dugal nako ci Masalikul Jinan ci lolé Khalifa bu tedd bo won Serigne Sidi Mokhtar Mbacke ci bopom moko ko wax les écones yamu fa ndax mom Abdoulaye Silla mo ngay liggéey ak tabax xabru Serigne Fallou Mbacke Khadim Rasoul ben milliard war ci dem Maître Abdoulaye Wad mom ak nekkam dundam nako non ci Dakaru jamono yi ñaata ci dem lolé l'observateur xey fexé xam yene kay bi ne tay waron na fekk mom président Wad mu am ala traité gu neex ak pension ancien président nako non nit la muy jëlé ci walu consultance yi waye ak jafé jafé ci walu yoon yi dom ju dund mo waral mu jël dogal wadal nguruk Macky Sall ci kune xam nga ni lolé nak da mag ñeuk ci du toujours la koy am mom Abdoulaye Wad ben hôtel terre bi gëmu wacc bi muy ñibi ci Dakaru dund fa lu toll ñaar ci wër ñen fukki million nak dem ci ndax suite nuité bu né 800 000 la won ñu né ginaaw si am ñu né dafa bayyi bor jégué ñaalé yi PDS wéddi bam set né dara amu ci lepp la fayal bopam téréwul ñu né lam lamay gi ngi wëy ci walu bankété mom pap di soppi ci ñako ci may loxo nak bokku na ci bankété gogé observateur né Samuel Sarr président Alpha Condé ak dom je Karim Wad jamono yi nak lu ñeël ay yëngu yëngo mom président Abdoulaye Wad mu nga dëkk ci kër gu ne ci corniche bi ta fesso geej gi ci boori boy tolo kër président Senghor di dundé ligéy cabinet bu mu sanc ci Dubai cabinet bu yëngu ci walu yoon ak jamm walu finance énergie environnement infrastructure ak yenen bayiwul nak yaram bo ndax mu ngi def tagat yaram lu ci melni pays gym marche di jangit ay téré ñu ne parti nak PDS kilifa ci ñom di président Doudou Wad natalam tay ci xëd bu ñëk bu direct info mu ne sen parti ñu ngi koy bayyi xel ba tay walu sport lamb jeek saison 2019-2020 gi ñu ti doon waxtane les écones ak yessali CNG bi indi Tyson wax na fay deugam ci ndajami promoteur ñom taxañ seeni bagage dem CNG bi yene kay bi dafa japp ne bokku na ci lim bëgg moy photographique télévision yi dul direct di fay ak kaw yu bari ci lamb ji nak CNG bi dal dina tegaat ci table di ñu ne waxtaan ni ci walu gang yi Tyson mom lu mu gis moy leur est grave ndax promoteur yi mu ne mënatuñu yoyé promoteur les écones ginaaw biñu leen retirer le cadeau gi dañu gedd abalé ndajema football bi ak record Liverpool la xey tay ak Sadio Mané
xamné doomu Sénégal bi taxaway gu rafet gi ci Ligue 1 bi bobak légui ndax ñu né ci juroom bendi match juroom bendi victoire chan bi mom 2020 ak sunu gaynde yek nañu taxawé record def nañu l'essentiel sen diga guiné la won 1-0.